non bàyyi ma yemale ko tey rek parce que ay coowal tambal daal moomam tambal yi moomul tambal yi ñi naan moom la ñi naan du moom ñi naan moom la ñi naan du moom may bajji ah tey dafa war a leer. waaye soo ko góo toppal fële dambali say dambala boo dambali ku mu ko say dambala ji ngay wax di wéy di lebal ma ni faatu nii lan la. barki Seexul Tijaani. waaye say kooraaya say kooraaya xuuri say xuura xuuri ma ne danga ko nàkk. soo ko dimbale ñu soo ko dimbale ñu daa rëcc rek àq moom da lay topp ba ci bàmmeel mook catayam. man li nga fi yàq Ousmane Sonko diggante daaw ak ren xamoon naa ne bu say xuur feeñul say kooraay dina feeñ mu naan dambali ko dambal yooyu say dambala say xuura voilà pour muy leer doo ñu tëgg wëndeel de doo def li ngay def ba pare génnaat naan yeey ngeen ñu dambali kana bu dul say dambali kumu dambali mu mel ni nen kelaw tuuti bay bëgg a dee lii soo ko boo ñëwee Sénégal jéem a dem jasab ñu lijjanti la góor day góore waay lii dañ ne la ñaari ngëp ak xaaj yow demi ngëp sax yoroo ko waaye soo ko toppal fële waay